day sonn. dafa am yu may fàttali. fu mu la jëlee dafa am fu mu la fekkoon. wallaay Achim yi ñoo mën a manipuler allah bar waaye yow xool ñu jël ko nag en gros plan nee nañ pour wan leen jooy xool beñ bi sax nee na ko yow waxoo dëgg neen day jooy nee na amandooy neen day jooy wallaay Achim gën a yi ñëw xorom. pourquoi nga am envie nga bokk xaatale na jooy c'est la première fois nga jooy ci télé bi. non c'est la première fois nga jooy ci télé ah léegi yaay ree ak ni nga dëgëree. jooy léegi ree léegi ak jooy léegi c'est la première fois nga jooy ci télé bi. ree léegi ak ni nga. non man je les adore quoi gars yi xam na moo tax man je vous adore franchement il faut ñu wax ko quoi te dee waaw man xam la moo tax ngeen neex ma parce que vous yéen da ngeen foog ni mën ngeen manipuler nit ñi à nu mu leen neexee quoi waaye nii instant yi forcé na fi ay rongo nii ba jéem a génne versé na fi quelques larmes quoi allahu akbar xam nga lii nii lan la mooy jamono yi nga xam ne Sénégal boo da ngay def sa lu ne weng xam nga après nga ñëw toog bu nekkee jigéen mu ñëw muuru ne ni lewatal baat ne jooy tuuti nit ñi yërëm la même chose bu dee góor tam nga ñëw toog fii nii jooy ana góor ak jooy ana góor ak jooy looy jooy waaye saa waay may ñu waay ngay patal ay bët ay bakken donc c'est ça quoi en fait il faut ñun Sénégal encore une fois il faut ñu am suñu fulaak suñu fayda mat sëkk waaw ces gens là dootu ñu mën a manipuler xeetu manipulation bi bu kenn ñëw naa ma ngir yàlla ay non yaa ngi koy kii ak ay xaw ma non ay xol ñuy wan ay yuut xol ñuy wan ay yuut waaw donc c'est ça quoi ñun Sénégal yii nii dafa war a ji xeetu manipulation yi nii dinañ ko afficher xoolal dinañ ko afficher partout comme ça lii dootul manipuler kenn fii ay affaire de yërëmtaloog ay yërmandeeg ay toog fii di jooy di nga amatu fi c'est fini jeex na de mooy wax muy xonqal ay bët c'est fini fii da ngeen ñuy respecté ñu respecté leen respecté woo leen ñu on vous remet à vos places te yow Aïssatou Diop Fall dafa delluwaat jamono yu góor quoi moom dafa yaay yooyu non mais xoolal saa waay tamit yow may ñu jàmm ak sa regard waaye sa bët ngay xonqal bët public est ne dañuy manipuler ne ñun dañuy manipuler nii di ñu wan ay bëtam naan ñu muy jooy ndeysaan yërëm leen billaay wallaay ça ne va pas passer yéen a ngi fàttaliku Adji Sarr mu defoon def muuru bi nii jooy nii ñee di jéem a yërëmtalu même chose da waa ji di def même chose la waa ji def Sénégal en tout cas encore une fois man moom je vous le dis gis ngeen fii man néew ma bu kenn jégal kenn néew ma ku fi tooñ bu ko kenn baal néew ma ku fi def lu ko neex bu ko kenn baal waxuma loolu ñun à la base Sénégal yàlla lii nii la ñu bindee mooy que ni dañoo gaaw yërëm doomu aadama te loolu dañ koy sante yàlla dañoo gaaw yërëm doomu aadama waaye nag du ñu yërëm ba yërëm koo xam ne bu dugg see yàq suñu kër doo yërëm sa kër yërëm ba yërëm kaña doo ko def donc ñii nii ñëpp dañ leen di xàmmee seppi leen teg leen ci touche bi wax ji loolu la dinañ leen topp na fi ku fi yërëmtalu wala boo ku bëgg peuple bi jégal la seen kat wax lu dul dëgg ak non mais vous avez fait trop de mal quoi waaw en tout cas daal képp ku fi ñëw tey bëgg gars yi jégal laag yu kenn xamul peuple sénégalais laay waxal man askanu Sénégal yéen ñi ngi bëgg lu baax te yéenay majorité bi encore une fois ay weer a ngi ni man koy wax yéenay majorité bi ay millions ngeen yéen a bëgg Sénégal baax yéen a fal ku mel ni Diomaye yéen a bëgg Sénégal baax waaw loolu nag gis nga boo leen bëggee mu réussir 5 ans yi waxuma leen 5 ans yi nii rek de 10 ans jël leen 10 ans entre 2024 ak 2034 pour xool nit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yàq xëy na bés ne ñoom daa léegi xam nga ay ange lañ quoi léegi faut ñu yërëm leen waaw ñooñu noonu il faut ñu may leen 10 ans yu mat sëkk doogee xool ndax ñi dëggantaan soppeeku nañ am déet ndax tuub nañu am déet foofu lañ koy xoolee mais bu kenn ñëw toog ci plateau yi patal ay bët bu fi kenn ñëw toog muuru rek ñu jël rek ne la ay ca muy noonu waaw donc man nag ñii moom vraiment je perds pas du tout mon temps à les écouter wax dëgg yàlla dama def nii ci kiiw YouTube bi ak ay YouTube bi gis vidéo Aïssatou Diop Fall ak Amindooy ma ne noonu lii moom dina neex far ma dugg nag gis ay jooy muy sama ndey allahu akbar kii moom vrai de barki yàlla man daal yàlla nañu yàlla musal ci xeet bii xeet wi rek a yàq suñu réew mi yàlla nañu yàlla musal ci ñoom abadan daayman waaw te loolu nag moom yàlla bay sa tool ñun doomu aadama yi ñun sénégalais yi
ñun ñoo war am suñu fulaak suñu fayda bu mat sëkk ne leen fii moom waa doo fi jaar duñ fi jaar de loolu moom na leer naññ waaw na leer naññ ñun suñu xol yi baax na loolu waaye nag waaw attention daal waaw doo yërëm nit ba yërëm sa musiba donc mooy nii daal xam nga c'est extraordinaire su ma leen doon lire commentaire yi ngeen xam ni waaw kii yàlla noonu Sénégal dafa neex nag billaahi Sénégalais yi dafa neex nii instant nit ñi dañuy ñëw di la seetaan juste pour kaañoo la seetaan nuñ la parce que dañ laa gëm seetaan nuñ la parce que dañ laa fonk seetaan nuñ la parce que dañ lay déglu non li ngay wax intéressé wul kenn mais xam nañ que ni xam nañ ni waxoo non mais c'est extraordinaire c'est extraordinaire mais yàlla baax na ne leen dem ba ci kanam rek yaru par force réew mii yaru par force waaw na Sénégalais am fulla ak fayda rek ñun xam nañ li ñu bëgg xam nañ li ñu bëgg te ñii ñëpp dañ leen fiy tegg ñii ñëpp dañ leen fiy attends lii dafa yomb trop parce que yor nga benn plateforme rek tu penses pouvoir manipuler les gens comme tu veux ñii ils se prennent pour qui mais la question mooy ils nous prennent ñun pour qui mais ñi dañoo yabaay mais baax na ba tey baax na waaw ñooy seen i mbir waaw yéen moom boo leen bàyyiwul fii gars yi duñu bàyyi loolu na leen leer naa ñi waaw ku fi wax loo fi warul wax moom gars yi neen la ko fàttali ku fi def loo warul def tamit même chose dañoo bëgg suñu réew mi baax te jub nit ñi tegu ci njub nit ñi tegu ci dëgg suñu doom yi bu ñu ñëwee ñun duñu sëgg seen kanam ñun loolu lañ bëgg mais doolu fi nekk fii nii di def seen pour vos intérêts crypto personnels di jarale seen i mais c'est fini loolu jar na tàkk en tout cas daal muy noonu à bon entendeur moom salaam quoi waaw Sénégal baax na lool baax moom baax na trop waaw waaye nag mbaax ca li nga xam ni tamit du la sànq waaw mbaax ca li nga xam ni du la sànq doo baax a baax ba jël segg boo xam da nga koy jël fanaan na ko sa biir nekk mu ñëw lekk la waaw segg nag du mës a transformé wu nekk muus c'est impossible segg du mës a transformé wu nekk muus xeet wii nii luñ fi mënti wax luñ fi mënti defati ci lu mais c'est impossible c'est impossible c'est sale manipulateur là non mais c'est fini jeex na tàkk dafa jeex tàkk li ci des moom sénégalais yi képp la waaw c'est bien beau d'être bien c'est bien beau d'être gentil waaw mais nag dañ di xàmmee ki dëggoo ki dëggul waaw dañ ko war a xàmmee ñun ñëpp ci biir dans le même pot dañoo war a xàmmee ñi dëggoog ñi dëgguwul suñu réew ñu teg ko ci axe bu leer nañ waaw lii dafay war a jeex dafay war a dañ ba jeex tàkk waaw en tout cas daal loolu ni ñu def attention ci xeet wii nii parce que dëgguñu ni ñu manipuler nit ñi rek la ñu kii waaj yi nii nu mu def ba génn situation yi lay wër Aïssatou Diop Fall moom tamit même chose nu mu def ba génn situation yooyu lay wër képp seen bopp leen ñor waaw réew mi bu yàqoo ñoom lay arrangé réew mi bu ñu amee ay dirigeants yu bon ñoom lay arrangé waaw ñoom ñooy partisan du dóor muy dox waaw wax lu dul dëgg muy dox yooyu noonu yëpp ñooma donc c'est à nous de dire doy na jeex na tàkk basta quoi on change de pays dañuy liggéey dañuy jëm kanam xeet wii nag tant que éliminer wuñ leen ci espace public bi waruñoo am jàmm waaw waruñoo toog yandoor bàyyi leen ñoom ñuy gérer quoi donc muy noonu maa ngi leen di jaajëfal bu baax c'était juste un petit rappel en passant rek waaw di leen jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu bu baax waaw di leen jox rendez-vous xam naa suba ak jàmm incha allahu rabbi waaw di leen nuyu di leen gërëm di leen jaajëfal jaaraama